salaamaaleykum waa Sénégal nuyu naa leen ziar naa leen baalu naa leen ak gis ngeen ni ma waa Germaine bette fekk rek ma ñëw tabaski si Gunaas léegi nag damay dem ñaani ndewenal ci gars yi mais balaa may dem ñaani ndewenal ci artistes yi xool leen nu ñu lakkee yàpp yeeg nu ñu ko defaree mais dafa am ci ndaanaan bu may njëkkee muy Papa Boy Djiné sama kilifa di sama jëkkër ma koy baalu ak di baalu njabootam gépp ak sama njaboot dañuy ànd ci sama borom kër ma xool ko moom tamit nan lay daggee yàpp bi pour man ma mën koo lakk rek xanaa neex mais ñi daa mel dañuy lakk yàpp de Papa na ngay lakk yàpp de man waaw. yaa ngi dagg de. ni ñuy def. waaw mais julli ji nga ba ñëw. waaw def nañ julli ji ñëw waaw. julli ji nga ba ñëw. waaw. di nga jullee après. xanaa ñaan sama soxla rek. baalu Sénégal yi ak rek. xanaa di ñaan tamit li ma weesu maanaam mu doon ay ngëneel li ma jëm suñu borom defal ma ci ay tawfeex daal. waaw di tamit xam nga di baalu ak ñëpp Sénégal gi yëpp daal. xam nga di sant monde entier daal xam nga di sant sama gaay yëpp tamit sant waa Gunaas tamit xam nga ñëpp daal. waaw mais instant yii nii waaw sant yàlla bu baax di baalu ñëpp ak daal waaw sama dëkkandoo yi xam nga di baalu ak sama jabar xam nga samay goro samay njëkkee ñëpp daal. noo gisee Sen TV. Sen TV moom comme ni ñu lay déggee nga koy wax rek Sen TV moom mooy kuddulu si ama gën a xam daal. tibb yàpp tànk ñeex. tibb yàpp tànk ñeex. mbëri ma dégg ñaan ay lu ne nder ñi naan lu ne ñaaw man jinne ji soxla wu ma loolu lu ne pax laay wër. gannaaw bi ma jugee